loolu moo tax daan na fekk benn détail mu jafandu ca détail ba mu xëy civilisation asamaan mën ci sukkandiku. yonent bi daan na ko def. xam nga dafa am lu ko daan metti te mooy góor gu feebar di saalit. daf ko daan metti lu tax parce que moom xam na ni képp ku nangul yàlla xereñam te nangule ko ci keru Muhammad boo feebaree benn fan boobu nga tëdd mën nga ci sowe sa xeet yépp ñu dem aljanna. moo tax daawul nangu kenn ci njabootam feebar di salit du ko nangu. mujj na ko faj nag. tubaab yaa ngi koy jéem sax léegi di jéem nit am na méthode yu bees yéen ñi xam wàllu médecine ak yépp am na nu ngeen bëggee nit bañ di mettit lu feebar te du ko jaarale ci garab. lu ñu koy digal rekk la comportement rekk lay doon. moom mujj na amul kuy feebar ci njaboot yi te demul seeti la. ñoom itam mujj na te itam du dem te yónneewul ndaw ni maa ngi ñëw. ñoom itam mujj na ñu am kersa ci moom ba bu leen di seet si amu ci kenn ku muy seet si ba nga wone ci sa biti ni danga sàlli ca la leen faje ñoom ñëpp. am na bés sax am ku ko laaj ni ko onk bu mettit bu àggee fenn fi onk ndax nit sañ na ko onk mu ni ko onk de turu yàlla la xanaa nga bañ ci xër. onk turu yàlla la mais nit ñi xamuñu ko woon mais moom xam na ni onk turu yàlla la mu ni ko nga bañ ci xër ba kooka ca la bàyyee onk ci feebar. pour wax la mbiram ni mu mel kooku ci la leen faje ñoom ñëpp. bu ñu mosaan jóge jihaad suñu ñëwee ñi blessé ñëpp kenn ku ne dina ñëw sa kër seet la ba xam fottol. ñoom itam xam jikkoom dana tax ku ci yëg ni mi ngi ñëw defaraat sa bopp nekk nitu jom boobu ñëwee xolam dana sedd ci yow.